salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare al Khadimiya ak Khidma 28 ñoo boole seen i yitte jëmale ko ci sëriñ bi ci bis bu tedd bi di bisub sëñ Ibrahima Mbacké ñu feggoog nag sëñ Bouchra Samb mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi ñu nekk Sénégal wala bitim réew ñuy fàttali nag tey ji la bisub altine war a toll fukki fan ak juróom-ñaar ci Shawwal atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ati gàddaay gi waaye war a toll ak le 8 mai 2023 ki ci micro bi mooy Ibrahima Ndiaye seenub dongo ñi ngi siyaare suñu caméraman yi bu baax a baax sëñ Bouchra ñu ngi leen nuyu di la ndokkeel ci bis bu tedd bi di bisu sëñ Ibrahima Mbacké asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki internet yi ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp di leen balu àq di leen baal àq di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii di bisub Cheikh Ibrahim ibnu Xaadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci doomi sëñ Tuubaa yi ñu ñëwoon fii nag tey ngir yàlla ak jëmmi sëriñ Touba jël si sunu wàll ci li nga xam ne ku wooteel yàlla ak sëñ Touba da nga fa fekk sëriñ bi te sëñ Ibra di doomi sëñ Touba joo xam ji mënees na koo mag waaye kenn mënu koo gën siyaar si xalifaam bii di Cheikh Abdourahman ibnu Cheikh Ibrahim ñu gën koo xam ci sëriñ Ndam Atta Mbacké ak rakam ji Cheikh Mouhamadou Fadal ak seenu njaboot loolu mooy sunu tànk yi ci bis bi ak sàkku si tuyaaba ni ko ñëpp defee ci barkeb sëñ Tuubaa ak sëñ Ibrahima. sëñ Bouchra dinaa sant yàlla dinaa bëgg tàmbil naa am lu ma yëg ndax sama turandoo mën nañuy màggalal muy Cheikh Ibrahima waaw kon nag danaa ci bëgg bu baax a baax laaj bu njëkk bi rek mooy boo ñu doon melal jëmm ju sell jooju muy Cheikh Ibrahima ci wajuram mu sell woowu ak wajuram mu jigéen taarixal ñu tuuti ci jëmmam jooju rek moom borom bis bi. macha allah waaw Cheikh Ibrahima doomi sëñ Touba la joo xam ne ji ku bari ay xusuusiyaat la fi sëñ Touba jaar ak doomam yëpp rek la ko jaaral muy tànnal ko ndey ju baax yu askanoo ci ñu baax ndax sëñ bi waa këram ñi am na ci ñoo xam ne ñi bi mu demee gànnaar te naari xam ni sëñ Touba moom faat na leen jeeg faat na leen kenn la woon fa sun borom yàlla wàcce ko ci sun réew mii waaye naari nag am nañ ay istiadaat ay disposition ngir mën a am lu baax ndax am nañu xam-xamu alquran bari nañu xam-xam nangu nañoo jaamu yàlla ba noppit am nañ jaww ju baax loolu moo tax ñu sàkk woon a jaxasoog sëñ Touba denculoo ko seeni doom ngir bu ëllëgee di fi yàlla sun borom jëlee jëmmi sëñ Touba ci zahir delloo ko ca coobareem ja bu ko defee ay dooma fii nekk bu ko defee ñu am ay doomi sëñ Touba te am nañu jigéen ñoo xam ne ñii mel nañu jigéen ñi sëñ Touba yaa man xamaani an nikaahil mushrikaat musta denc aji bokkaale ju jigéen doomam yëpp li ko tàmbalee ci ñam jëkk a yor ba bii ñi mu mujj a yor kenn ku ci nekk mën nañoo xam jigéen ñi ku ci mag waaye mënoo xam ku ci gën ndax boo xamoon ci doomam yi ku ci gën day rek mën a xam ku ci gën waaye ñoom ñëpp a tànnal ndey yu baax min buyootaati tahaarati wa sharafi wal karami wal quraani wa diini ci néegi tedd nga néegi quraan néegi mbañum rus néeg yu baax muy ñi dëkk fii ci réew mi ku ci dëkkul mbusoobe dëkk aafe wala nga dëkk mbaakol wala nga dëkk mewndu wala nga dëkk kokki wala nga dëkk mbàkki gi mu dëkk waaye ñi nga xam ni gànnaar la leen sëñ Touba tànnale ay waajur itam ci xabaa ilu kawe rek la leen tànnale muy néeg yu kawe néegi sëriif néegi xam-xam néegi mbañu rus loolu fa la jële ndey sëñ Ibrahima mi te doon sayyidatuna Fatimata as-Sughra bokkoon ci bandu dawla haaj ci haajuuna yi dala haaj naari dañ daan tooñ aajuuna yi bi fa sëñ Tuubaa demee te ñoom ñëpp ñu di ay sëti Sidna Ali di sëti Seydina Hasan di ay shurafaa u tedd waaye yàlla dafa leen xiiroon ci bëgg sëñ Tuubaa haajuuna yi ba dañ daan wax ne alhaajuuna sëñ bi daan wax ne alhaajuuna yuhibbuuna nii hatta al mar'atu fi baytiha nee na haajuuna yi ñëpp ma bëgg ba ca néeg jigéen ji sëy néegam di sëy sax dama bëgg nga xam cofeelu sëñ Tuubaa moom yàllaa ko defoon ci haajuuna yi dañ ko bëggoon waaw nga xam ni
ñoom li sëñ Tuubaa naan musxaadali min bani daymaana ansaara noonu la haajuna yi meloon waaw sayyidatuna Fatima bokk ci sëtu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sëtu Seydina Hassan di sëtu Fatima di sëtu Seydina Ali dib Cherif bokk ci haajuna yi juddu bu baax kooku la yàlla suñu borom tànnal Cheikh Ibrahima mi muy ndeyam ak Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhuma wa nafa'ana bi barakatihima mu gane adduna fii ci njaareem atum Lasachine muy 1912 bi sëñ Touba bàyyi koo Jolof ñëw njaareem moo fa jëkk a feeñ ci doom tey góor sëñ Touba tudde ko Ibrahim ñu maam Ibrahima mi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni mooy bàyyi adwiya yi yonent yëpp ñaar rekk ci naan kooku Muhammad sama doom ji muy Ibrahim ak Adama ba noppi itam jëkk a jébbulu moom la sun borom ni ko aslim mu ne aslamtu lillahi rabbil alamin sun borom ni wa Ibrahima lazi wafa Ibrahima moo matal wëlëre Ibrahima mi nga xam ne sun borom nee na maa kaana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin hanifan musliman sëñ Tuubaa duppee ko doomam joojee mbaa boog Ibrahima dellu si ni ko boole ma ci njaboot gi Ibrahima moomu mooy sëñ Ibra Mbàkke meen weer bi mu gane jamono itam di xaas muy weeru safar bi nga xam ne mooy weeru sëñ Tuubaa ci sëñ Tuubaa demoon ci géej gi mu gane adduna ci weeru safar gane adduna njaareem feeñ di góor mbooleem ñu fa ne gane adduna njaareem mooy seen mag di rakki mbooleem ñu gane adduna Jolof ak la ko jiitu kooku mooy Cheikh Ibrahima bi mu ganee jamono it jaar ci jaaruwaay yëpp jàng lool ñu teel koo jox sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mu jàngal ko te yaakaar naa ni jàngal doomi sëriñ Tuubaa dana ànd ak jàng mënta ñàkk waaye ñoom yàlla waajal na leen démb ndax sëriñ Tuubaa dafa wax ni kitaabu zul jalaali wal ikraami xaalate ni waxaadal yi maraami kon ku sa maam bàyyi ko sa ndey bàyyi ko gànnaar di sharif di sa yonent bi sëñ Tuubaa di sa baay jàngal la dana yomb lool ñu teel a bari xam-xam lool waaye bokkoon ci jaalul xëybu yi doonoon borom mahrifatu billaahi amoon xam-xamu zahir amoon xam-xamu baatin ginnaaw xam-xamu shariatu bi nga xam ne muy xam alquran lool te dégg ko lool bari xam-xam lool fonk sunna lool bañ biddaa lool bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg baayam lool feeñ na ci ay wayam bëgg ay bokkam ñu mbokkal baayam yàlla dimbal na ko ci barkeb sëñ Tuubaa baayam musta jaar ci néew doole doomi sëñ Tuubaa yooyu nga xam ne seen ndey dañoo bàyyi ko ci biti mat naa yéeme sëñ Tuubaa ndax kenn ku ci nekk bi nga xàmmee rek sëñ bi dafa def ci yow lu yéeme ndax mënoon nañoo feeñe gànnaar bañ a soxla fii dara te kon bu ëllëgee buñ nee ba sëñ Tuubaa nekkul fi kon mbir mi dañ koy day xaaj lee des gànnaar lay def te sëñ Tuubaa di patriote day mel ne ñoom dañuy sañ a woote bu boobaa kon bëgg réew mi bëgg léppam des ci réew mi moo tax ba ñooñee gànnaar la seen ndey ànd ak sëñ Tuubaa waaye fii lañ ganee adduna sëñ Abdoulahi fii la ganee adduna Sayyidatuna Aminatu Seex fii la ganee adduna Seex Ibrahima fii la ganee adduna sëñ Tuubaa yi teel na leen a wan ni bokkuma leen ak kenn maay seen ndey maay seen baay ñoom ñëpp ñu gore lool te it boobu murit bariwul doole bariwul te it daanaka li gën a yéeme mooy kenn ku nekk ci ñi bokkal sëñ Tuubaa ña jëkk ci say taalibe yu jëkk wala say daara yu jëkk te sa bokki ndey nga ko am sa taalibe ndey waaye ñoom sëñ Tuubaa la mu leen waxoon rek lañ def mu jàpp ci sëñ Tuubaa rek waaye nag nuru sëñ Tuubaa loolu muy sëñ Ibrahima mi yàlla def mu bari baatin lool nekku fekk sëñ Tuubaa lu bari ndax 12 ak 27 kon bi sëñ Tuubaa dem ci kii dem kon xam nga ni fukki at ak juróom lay war a am waaye mu topp Cheikh Modou Moussa Mbacké mu baax ma di magam jox ko boppam teel koo noppal lool Cheikh Moussa daana ko wax ni Ibrahima bu rakk yëpp na doon yow du ma sonn waaw ndax teel naa am jom lool yàlla mayoon ko it wërsëg kenn mosu koo dimbali ku yàlla boromam lu mas a am jox ko Cheikh Moussa nekk ci ronam nekk ci ronam waaye nekk ci jamono sëñ Fallou ci la yegg ci sanata taklif bi fi sëñ Modou Moussa di bàyyi ko ndax fukki at ak juróom-ñaar boo ci doolee fukki at ak juróom fanweeri at ak ñaar lay doon Cheikh Moussa di bàyyi ko mu topp Sëriñ Fallou nekk ci ronam di muritam di Baay Faalam di tongom di mbokkam sëñ Fallou itam gëbewu ko kon loolu sëñ Bouchra danañu may ñu dugg ci buntu xalaxaat yi nga xam ne moo doxoon ci diggante Cheikh Ibrahim ak ñi mu bokkal ku tedd gi sëñ Touba kenn ku ci nekk mooy yow kenn ku ci nekk rek da nga ko bëggoon ngir sëñ Touba ndax loolu doomi Sëriñ Touba yee mel noonu ndax doomi sëñ Touba yi sëñ Touba dafa mel ni kaamilub alxuraan doomam junit bu jukki bu ne saar yi te ne newu ca bee jukki seen boole mooy tax mu di alxuraan sama cëri yaram yi soo ma séenee ma ñëw da nga xam ne Bouchra ngee di ay cër yu toggaloo
ay waaye ay tànk la ak i loxo ak i bët ak bopp ak waaye benn cër bu ci mën a wecc moroom amul loolu la doomi sëñ Tuubaa yi mel moo tax ñu bëggante gëmante fonkante. nga xam ne loolu ni mu jaadoo ci góor ñi noonu la jaadoo ci jigéen ñi. jigéen góor ñi ak jigéen ñi ndax sëriñ Tuubaa dafa wax ni waliya barik fil banina wal banaat bi suratin awaluha wal adiyaat nee na yàlla barkeel na sama góor barkeel sama jigéen jenn doomi sëñ Tuubaa jigéen ju naan su ma doon góor amul li góor ñiy def it dañ koy def weesu dem kër ak di sàkku waaye dañuy jaamu yàlla di faj aajo di tegi njàqare di yar di jàngale ni ko góor ñi defee rek waaye Cheikh Ibrahima mii nag musa néew doole musa jaar ci néew doole bi mu amee ñeent fukki at la jugaat ci ndigalal sëñ Touba ci feeñu kum ko feeñu ci barab yu bari Ndar ak Mbacké Bari Géeg Kawlax ak ci ko wax ni ko Ibrahima sama jéego yooyee nanga ko mottali ndax sa maanité ak hijjaji ilaa xalil juróom-ñetti at yu manqué yetti weer sëñ Touba waroon a am li yàlla jaayante woon ak yonent yàlla Moussa lam jaayante ak sunu borom muy sa maanee hijjaji ba mu yéesee yetti weer képp la sëñ Touba dellu ci géej ñetti weer yooyu Cheikh Ibrahima Mbacké bi moo ko mottali sëñ Touba booba sëñ Fallou fi nekk te booba sujet français rek convoyable et traitable warta tukki ndax booba Sénégal gi mi ngi ci protectorat France muy doomi sëñ Touba di kilifa tubaab yi teg ko ci yenn bu diis bi bëggee dem Gabon ngir booba defee woon nañ ni pécule bi ñu koy war a laaj du ko am wala garantie bi mu war a am du ko am waaye boo fekk na loolu lépp sëñ Touba mi liggéeyal fàggu na ko mu joxe ay caution yu mat sëkk tàggu bokkam yëpp ci ndigalal sëñ Touba mi ko digal daal di waaj te sëñ Touba moom ku ne xam ne moo yonent bi koo gis nga ko moom seytaane du ko làqoo mu jaar ci Afrique de l'Ouest gi ba yegg Afrique centrale yàlla dogal da fekk na fa ay bekkiti sëñ Touba yi fa son ku ñu wax Massamba Ndiaye ab soldaar la woon bu jébbal woon ci sëñ Touba garab ya fa sëñ Touba jëmbatoon ci loxoom ay mango sëñ Touba noonu ko Massamba Ndiaye mu ne ko Mbàkke mu ne ko garab yi buñ dee di dee ba des garab gi ak gii danaa dellu siwaat fii ci dëkk bi foofu koo fee sëñ Ibrahima Mbacké fekk na ko ne ko maa dellu siwaat fii maa la ko waxoon maa ngi nii rek waaw mbooleem fu fa sëñ Touba demoon mu demaat fa maraaxili sëñ Touba yëpp mu doxaat ko dégg nga ba ñoo xam ni kon kii mooy doomi ki ñu fi indi woon te kuñ fi mas a indi rek sa bàmmeel sori na say bokk moom dong la sëñ dañ ma sa tubaab ma sa jàpp mu delluwaat ci bokkam moom sëñ Touba ñu tegaat bët ci doomam ginnaaw bu ko tubaab yi jàppee muy Cheikh Ibrahima Mbacké moo fa jëkk a demaat kon de loolu wolof naan lu ne fàng kenn du ko jeex mbooleem lu fa sëñ Touba bàyyi woon lépp mu delloosi ko waaw ak ya ko fa yàlla dël ak la ko fa topp ci ay mbooloo yu tuub ak ñu jébbalu dégg nga waa àll ba xamaat bu baax a baax ni sëñ Touba mi du aw léeb boo xam ne wi digganteem ak tubaab yi fa la doxee tàbbi gi mu doon koo xam ne kii ci rajo waaye li mu fi bàyyi itam barkeel na bàyyi fi nag ay gor ñu am jom te bëgg sëñ Touba te doyloo sëñ Touba muy taawam bii ci biir néeg bi di sëñ Ndam Atta waaw sëñ Ndam Atta dégg tur bi moo gën a yomb gis jëmm ji ndax taxawaaluwul fenn lu mu doon rek da koo xaar fii mu ko war a xaar ba lépp ñëw fekk si ko waaye bu jubóog baayam yëpp da ko tàmbalee ci sëñ Fallou mi nga xam ni ci nekkam la doon xalifa sëñ Ibrahima ba ci Cheikh Saliou Mbacké mi fi mujj ci doom sëñ Touba yi ak magam yëpp kenn ku ci nekk rek mu def la ni sëñ Ibrahima Mbacké bàyyam lewet doom te neex a jaxasool waaye nag te sàmm te wegu te gëm yàlla kenn mosu koo dégg ci lenn lu mu war te nekk bi fi bàyyam di bàyyi koo tuuti la ci zahir waaye mu gore lool musta wuti dara fenn buur musu koo jéppi baadoolo musu koo jéppi borom ku ko xam rek yaa ko fekk fi mu toog foo ko gis rek fu mu war a nekk rek jubóog bokkam yëpp nag moom nii jubóog bokkam yëpp te lii ma leen wax yéen ñi dëkk yéen ko man nag noonu nag noo ci raw nu waa kër Cheikh Mouhamadou Bachir ndax sunub sëriñ moom da koo bëggoon sëñ Moustapha sëñ Bassirou da koo bëggoon ngir yàlla maa ngi potoxlu di nuyuwaale docteur Balla Mbacké Mboup yéen a bokk sëñ Moustapha mu sëñ Bassirou te mooy borom site bi Moustapha da koo bëggoon lool moom sëñ Ndam mi da koo bëggoon lool wax dëgg yàlla bokkam yëpp ko bëgg baayam yëpp ko bëgg bokkam yëpp ko bëgg maa ngi koy nuyu rek mu naan ma sëñ Moustapha di sëñ Mountakha dama ko wax ne ko sëñ Moustapha moom moo bëggoon waaye yow maa la bëgg kon ki sab sëriñ bëgg war nga koo bëgg ki bëgg sab sëriñ war nga koo bëgg looloo tax sëñ Daam amuñu ci moom sago ak jikkoy boppam nag ak ni mu aare yoon wi ak ni mu wegoo ak ni mu sàmmoo ak ni mu sagali sëñ Touba ndax bunt la boo xam ne bii kenn ku bañ sëñ Touba mbaa nga yëpp sëñ Touba mbaa ngay xolloo xebat sëñ Touba doo ko jaar ci moom nii te li ma wax yàlla seere na ko moo ko rakam jéem di Alaaji Mouhamadou Fadal moom itam ni magam ji mel rek la mel muy gore lool te jub lool te yoon jamono yëngu na yëngu koo xam ne gii la Cheikh Rafa waxoon ne adoom ganaar gi dana yëlbu cuuj bu bari danañ rot te cuuj bu rot caari fol la
waaye te jamono bii nit ñaa ngi topp bakkan, ñii di topp buur, ñii topp seen borom barke adduna, ñii topp seen i bakkan, ñii topp saytaane, dégg nga ba lu ne di xew. waaye ñoom ñii di wàkk Cheikh Ibrahima day li fi sëñ Tuubaa bàyyi woon rek ñu ngi fi waaw. sëñ Bouchra ndax mën nañoo wax ne Cheikh Ibrahim mii nga xam ne nii mooy doomi sëñ Tuubaa ju tedd jooju ndax amoon na ay relation yu dëgër digganteem ak mag ñi toppoon sëriñ bi mun cee tudd ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall sëñ Daam ak ñoom ñëpp a ko daa fekk fii bi ma topp ñoom ñëpp la daa jokk, ñoom ñëpp a ko bëggoon, ñoom ñëpp a ko daan xoole jëmmi sëñ Tuubaa ji ndax doomi sëñ Tuubaa ju ne joo xool rek sëñ Tuubaa rek ngay gis ci moom. mag ñi fi nekkoon it fi sëñ Tuubaa bàyyi ko mag ñëpp itam ñoo ko amoon ci moom cofeel ngir sëñ Tuubaa am ci moom ak ñoowent waaye am ci moom itam ak wegeel ngir jëmmi boppam ak jikkoy boppam ak barke boppam. waxoon nañ itam loolu ñu wax surtout grandir daana ko def ndax léeg-léeg mag ñi seetlu nañu daana nekk fi barab fekk ma nga fa beneen barab itam di mel ne sëñ Ibrahima. waaw léeg-léeg ñu ne ma nga sëñ Ibrahima ba nga ci jumaay Tuubaa ja ca waxtu woo fekk mu ngi fii ci Mbàkke itam daana jëmmam daana multiplier jëmmam ci ay barab. séddali ko waaw ne fii ñu xam ne sëñ Ibrahima nga fee. waaw jëmm la woon joo xam ne aaju ma sa tàbbi ci noppam yàlla saafara ko ci barkeb sëñ Touba. mu jubóog bokkam ñëpp. jubóog njabootu sëñ Touba gépp ba keroog ba mu delloo ci borom en 1957. ci ñeent fukki atam ak ñetti at. delluwaat ci boromam. te xam nga ni booba jamono bi mu melagul nii ci wasaa'ilul alaam yi ak média détails yi. dégg nga te booy doomi sëñ Touba yaa ngi fi mu bàyyi fi ay ndaw. waaye terewul. jamono révolutionné ba ñëpp xamal ko seen bopp. ndax képp koo xam ne kii aaju ju la tax a jóg nga dem ba ca barabam boobee gis ko yàlla. ci barkeb sëñ Touba barkeb Cheikh Ibrahima yàlla fàttali. fan lañ ko denc mën nañ ko xam. ci biir armée yi Touba yii. yu njëkk yi ci armée yu njëkk yi. boo weesoo ci ginnaaw sëñ Baara tuuti rek. boo nee barabu sëñ Ibrahima la ma nga ne. ca ko ba foofee lañ ko denc. laaj bu mujj bi sëñ Bouchra balaa ñu laa bàyyi mooy kii fi nekkal sëñ Touba sëñ Mountakha. jàmbaar ji nga xam ne fi mu yore yoonu murit yi fi jaar yëpp te waroon a tax yoonu murit yëngu xew-xew yi jamono yi sëñ Mountakha ne dégg fi mu ne dégg di lijjanti lépp loolu di tudd force tranquille loolu lañ ci mën a indil jëmi sëñ Mountakha jooju. waaw sëñ Mountakha day yàlla na yàlla doole taas ci barkeem te yàlla yàggal ko fi. amiin sëñ Mountakha war naa mën a nekk leader. war naa mën a jiite yoon wi. ndax xam na lu war a jiite mbooloo. fekkee ne ci àdduna lu war a tax mu mën a jiite mbooloo. waaye liggéeyal na yàlla ci mbooloom sëñ Touba mi lu war a tax mu war leen a mën a jiite bu fi desee te mag fi. ndax baayam Cheikh Mouhamadul Bachir ci doomi sëñ Touba yu mag la ndax 95 la gane jamono. bi fi sëñ Touba di bàyyi ko booba sëñ Bassirou Mbacké mus sa jaar ci néew doole waaye booba am na ay daara boppam yu bari am mbooloo yu bari ginnaawam sëq lool. waaye mu ànd ak Cheikh Moustapha magab ju baax jël doon médiateur ci yoonu murid bii. di jëmm joo xam ne ji lu Cheikh Moustapha mas a def ci yoonu murid ci ndigalal sëriñ Touba gum leen boole mook Cheikh Moustapha mook sëñ Bassiroo ko ànd. boo gisee Bassirou bari ci kër gi. mos ci kër se yoonu murid lu mel noonu tax. mu doon loxoom ndi jooru sëñ Modou Moustapha di ndawam ànd ak moom ci lu ne. di mànkale yoonu ci jikko ju rafet doonoon doomi sëñ Touba joo xam ji itam ku neexoon a jaxasool la. te borom compréhension la ku mënoon a xam mbir yi par analyse la. waaw ne fi jubóog bokkam yëpp moom sëñ Bassirou. sëñ Mountakha mi nurul kenn bàyyam rek la nuru. sëñ Bassirou Mbacké mi ko jur rek la nuru ni mu ko nuroo cëlmaay. ni la ko nuroo jikko ju rafet. ndax al wilaayatu. wilaaya amul màndarga. amul lenn loo xam ne forcément bu nekkee ci nit rek ñu ni wàllu la. wàllu yi mën naa bëri xam-xam wàllu yi mën na koo ñàkk. wàllu yi mën naa bëri wërsëg wàllu yi mën nay miskin. wàllu yi mën naa lewe doom wàllu yi mën naa wex. wàllu yi moom amul mandarga. su ko doon am xusnul ibadati wa xusnul xuluxi lay doon. muy rafet nooy toppe yàlla ak rafet jikko joo mën a ànd ak nit ñi te loolu mooy sëñ Mountakha mi ku rafet jikko la. ku mën a ànd ak ñëpp noonu la bàyyam meloon. ba mu noppee gis bàyyam Cheikh Mouhamadou Bachir en 1966 ci daal di wër topp magam sëñ Modou Moussa Bachir ñoo bokk soxna Binta Jaxate mi leen jur bokk sëñ Bassirou waaye mosu koo xoole loolu sëñ Touba rek ko ku xam ne ñu àndee kilifa la. waaye na mu defoon sëñ Moussa Bassirou mi rek ne la defoon bàyyam yëpp te bàyyam yi fi mujj bu dee ci wetu sëñ Touba ay bàyyi la ñuy doon waaye bu dee ci wetu Mbakol ay magam la ñuy doon. ndax soxna Binta Jaxate mii ndeyam ak sëñ Madou Asta Jaxate mi jur soxna Faati Jaxate ak soxna Mariama Jaxate ak soxna sëñ ma Xujja Faafal mi jur soxna Binta Jaxate ndeyam ñoo bokk lépp.
bokk doomi sëñ Tuubaa yi di ay magam waaye di ay baayam waaye mu teg bokk ga lépp fële bopp sëñ Tuubaa rek xoole leen ko mustaxa mee jëmmi sëñ Basiru bi ak jëmmi Cheikh Abdoulaat ji mbaa jëmmi sëñ Abdou Khadir mbaa jëmmi sëñ Saliou ji mbaa jëmmi sëñ Chouaib bi wala jëmmi sëñ Moustapha ba doomi sëñ Tuubaa yëpp bëgg ko nawloo ko itam teel koo bàyyi xel kenn ku ci nekk defoon ko sa doomi xol li muy doon doom itam ñoom ñëpp ñu nawloo woon ko ndax doom bàyyi kilifa la waaye bàyyi nawle la ñoom ñëpp ñu nawloo woon ko te feeñ na ci seenu mujj ndax kenn ku ci nekk ba nga fi doom ju mel ni moom macha allah waaye teewul lu ci bari rek dénk nga ko te ñooñu seen doom yu baax yi nangul leen ko ba tax na baay bi fi mujj yëpp moo leen taxawu bàjjen bi fi mujj moo leen taxawu bàyyi taxaw bi fi mujj moo leen taxawu doon jëmm joo xam ne ji te loolu kat baayam yi sax jëkkuñu ko nangul magam yokku jëkk nangul ndax man maa ngi fàttaliku sëñ Ahmad Tindo di la fi jëkk taxawu ci kilifa te boobu sëñ Muntaxa ngi fi boobu sëñ Aliou magam a ngi fi di borom Daaru Xuddoos di magam waaye ba sëñ Ahmad nelawee sëñ Murtala sori mu ne nañ ko jox Muntaxa mu taxaw ko ndax doomi sëñ Tuubaa ju nekk ci yittee doomi sëñ Tuubaa di ko dox ëpp naa wàññi te Muntaxa mën na ko taxaw ma fàttaliku muy cër bu rëy boo xam ne Cheikh Aliou Mbacké ku jëkk a jox fii bàyyam yëpp seetlu loolu muy lu rafet ñu wéyal ko ci yu mel noonu mu jëmm joo xam ne jiitam bi mu noppee gis sëñ Moustapha mag ci Daaru Minam itam daal di fi ku nekkal sëñ Tuubaa rek di kilifaam ci Cheikh Saliou Babou moo fi nekk mu jox ko boppam di léppam te fekk seen diggante jiitu na loolu ci bokk gi ak xaritoo gi ànd ak sëñ Saliou ba noppi koo gis te noonu la meloon ak Cheikh Mamadou Mourtada bàyyam sax tudde nañ ko ay doom waaw ba yàlla sun borom doomi sëñ Tuubaa yi doo yàlla jeexal leen ci sëñ Saliou Cheikh Mouhamadou Lamine magam ñu baax gi toog bi mu toogee mu taxaw ci wetam taxawaay boo xam ne bii mel na ni bi taxawaayu Abubakar Seydina Abubakar Siddiq ci wetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teel a nangu lool teel koo xam lool mokk lool jébbal ko boppam te yàlla tax taxaw ci wetam di ko jox addiyaam di ko déglu di ko joxoñ nit ñi bokkam ñëpp def ni moom ba yàlla sun borom kooku jataay bi yàggul waaye def na fi luñ mën a gis muy Cheikh Mouhamadou Lamine ndax weer la fi am waaye saa yoo xoolee Touba rek gis jëfam Cheikh Seydil Muxtaar toog fi mu daal di gën a fedd leeti ak laxasaayam taxawaat ci wetam te xam ni doomi sëñ Baara mooy doomi sëriñ Bachiru rek waaw ànd ak moom àndin mu rafet juróom-ñaari at yi mu fi toog mu dib taalibeem wax na itam programme am nee na sama kilifa dama koy bàyyi sama bopp bàyyi ko boppam kooku bu demee ba mag fi topp ko waajib la ci noonu rafetul yem ci jaaduwul yem ci dafa war dañ ko war a topp te déggal ko te xam ne bor la bu mu leb la woon te jikkoom it may na ko muy koo xam ni kii sëñ Tuubaa rek la gis di murit saadix di borom xam-xam di ko lewet du ko neex a jaxasoon di ko bëgg sëñ Tuubaa bëgg boppam yëpp li ma mën a wàcc jëm ni sëñ Tuubaa mooy ku mbokkal sëñ Tuubaa ku ne yaa ko gënal boppam loolu moom mën naa koo waat moom waaw kon nag yàlla na ko fi yàlla yàggal te ñu yàlla yàggal fi doo njabootu sëñ Ibra gi waaw loolu rek moo doon suñuy tànk ziar leen noo ngi ñaan itam seen site bi yàlla na dund ba bokk ci télévision yëpp doole ci barke sëñ Tuubaa ginnaaw salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi amaani hala maahin mal absa wa safar